ñoo ngi leen di ñaan bu fekkee vidéo yi neex na leen nga bës j'aime bi bu fekkee abonné go nga bës subscribe après nga daal di bës touche de notification bi ngir nga mën a am bépp vidéo buñ yees buñ dugal jaajëf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان وتمكين ومن اختفى آثارهم إلى يوم الدين ورضي الله تعالى عن شيخ الخديم نفعنا الله ببركاته واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا وليقف فساخة اللسان بالمصطفى فتح ذي اللسان سدد لساني نوير جناني سفي الأمان وزد برائي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokki juliti bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ballu xaq di leen ñaanal tey sàkku ci yéen ñaan di ñaan borom bi tabaaraka wa taala mu boole ñu jéggal te nangul ñu sunuy jaamu yàlla te fulal ñu ko bi jeexi Cheikhul Khadim di ñaanal baax Cheikh Mamadul Muntaqa mu yàgg fi lool tànn ku wér ci barki borom Touba mbokk yi ñu dikk ak yéen ci ndénkaane yi Serigne Touba ak i njàngaleem yu tedd yu sell yi te fees dell ak i leer ak i njariñ nu di ko toxale ci téere yi Serigne Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadim ibnu Serigne Moustapha Absa yàlla na fi yàgg lool tànn ku wér ci barki borom Touba mbokk yi ñu ngi ci téere bii di Diyaafatu Samadi min ahadisil xadimiya maanaam njàngale Serigne Touba ak i ndénkaanim ci xaajub juróom-benneel nu fas yéene jàll ci ndénkaanub fukkeel bi ak benn ci téere bi bismillah bokk na ci ndénkaanim ak ay njàngaleem Serigne Touba xaadalahu llaahu maxtaralahu nee na bu ngeen di naan ataaya na ngeen ci fas ak jub kon da ngeen ko am bokk na ci ndénkaaneem ak ay njàngaleem waxi sëriñ bi ci ataaya Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu nee na bu ngeen di naan ataaya na ngeen ci fas ak njub kon da ngeen ko am Sëriñ Alaaji Mbàkke ne ndénkaan li siiw na mbokk yi foofu la ndénkaan li yem am na ci beneen ndénkaan boo xam ne waxoon na fàttali ne bu ngeen di naan kafe na ngeen ci fas ngërëmul yàlla kon nu bàyyi ko xel bu baax wala axlam yàlla suñu borom sax ci dégg ak topp nu jàll ci ndénkaanu fukkeel ak ñaar ci téere bi njëkk ñu ñëw ci ndénkaan loolu sax ci wàllu ataay ba tey sëriñ bi am na lum ci waxoon sëriñ bi waxoon na ne ci am ndénkaan yérey ataaya ak yérey kafe maanaam yérey ataaya maanaam bagaas yi ñuy defare ataaya ni ki baraada yaak kaas yaak ya ca aju sëriñ bi nee na loolu ku ko am di ko jëfandikoo ñu lay bindal tuyaaba soo faatoo sax bàyyi ko fi koo ko abal mu koy jëfandikoo ñu lay bindal tuyaaba feeg ma nga fay nekk rek ñu lay bindal tuyaaba boo faatu woon sax bàyyi ko fi kan ko abal wala kan ko may feeg mu ngi koy jëfandikoo ñu lay bindal tuyaaba kon lu mat a fonk la te bàyyi ko xel bu baax kon ñu jàll ci ndénkaanu fukkeel ak ñaar bokk waxi sëriñ bi ci haddiya waxi sëriñ bi ci haddiya tuuba li xabdin muridin saadixin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati waxi sëriñ bi ci haddiya tuuba li xabdin muridin saadixin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati bokk na ci ndénkaanim ak ay njàngaleem sëriñ tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu sëriñ Mouhamadul Moustapha mas na ko ziar si Cheikh Mamadul Moustapha ibnu sëriñ Touba ibnu Cheikhul Khadim Cheikh Mamadul Moustapha mas naa ziar si sëriñ Touba xaadalahu llaahu maxtaaralahu mas na koo ziare ab junni maanaa Cheikh Mamadul Moustapha mas naa ziare sëriñ Touba ab junni mu ne ko xettali nga sa bopp ak ñi la topp sëriñ bi ne ko xettali nga sa bopp ak ñi la topp ndax lii dama ñaan saa borom dërëm bu ne mu ful ko ful ga muy ful ca Makka ak Madina ful ga muy ful ca Makka ak Madina sëriñ bi wax Cheikh Amadou Moustapha ne ko xettali nga sa bopp ndax hadiya dama ñaan sun borom dërëm bu nekk mu ful ko
ful ga ñuy ful ca Makka ak Madina. sëriñ Alaaji Mbàkke ne ndénkaan li siiw na. sëriñ Alxaaj ne na xëy na jublu gi moo di ni ñuy fule julli ci ay junni xëy na lool la ci jublu. wallaahu alam. yàlla sunu borom saan ci dégg ak topp kon nu bàyyi xel bu baax ndénkaan la ci wàllu hadiya la jëm. am na ci ndénkaan loo xam ne sëriñ bi wax na fa ne hadiya dana fekk fu dara nekkul mu def fa dara, dana fekk fu dara nekkin mu barkel ko. bayit woowu nga xam ne moom na sëriñ Alaaji jiital sëriñ bi wax ko ci xoqal bu kaaw. kon ab murit la ko war mooy di joxe hadiya bëgg sëriñam waaye sax ci di ko liggéeyal, sopp ko sax ci di ko liggéeyal waaye itam di ko jox hadiya. kon nu bàyyi ci xel bu baax yàlla sunu borom saam ci dégg ak topp. bu fekkee vidéo yi neex na leen nga bës j'aime bi, bu fekkee abonné go nga bës subscribe après nga daal di bës touche de notification bi ngir nga mën a am bépp vidéo buñ yees buñ dugal. jaajëf.